أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه شوي الرضوان والتمكين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. mbokk yi ñu déglu ñu ngi nuyu ñëpp di leen siyaare, di leen baalu xaq, di leen baal xaq, di leen ñaanal de sàkku seeni ñaan, rawatina ci weeru màgg tedd wi ñu nekk muy shahru ramadan al mubarak, di weeru yërmande, di weeru njëggal, di weeru koreel ci sawara, di weeru bari ngeneel, di weeru bari ay xéewal ci niñ ko waxee, niñ ko baaxoo di waxee rek, rawatina bi weeru koor gi tàmbalee ba nekk nii di weer woo xam ne jamono ju nekk rek ñu war cee profité di ci def lu baax, ndax def ci lu baax wuute naa nga defe ko ci waneen weer. démb nag li ñu andi woon doon ci waxtaan mooy yi nga xamante ni nit ki mën na koy def fekk ñu sib ko lool ci bëccëgu weeru koor tam mata maytu. andi woon nañ ca ay leeral mu demee ni borosuuk ak yéen ci jotoon na leeral yëpp tey nag dañoo bëggoon a indi tiyaaba ju rëy doon xéewal gu rëy ci weeru koor, te mooy nit ki woor ma ngoon nga jox ko ndogu mu dogu, la ca nekk ci tiyaaba ak la ca nekk ci xéewal nekk ci ngëneel. ndax kat koo woor ma ngoon nga jox ko mu dogu, tiyaaba ju mu am ca koor ga yow da nga ci am tiyaaba ju ni toll te du yàq dara ci tiyaaba yi ka wooroon, ñaan du yàq dara ci tiyaabaam. sunu nee joxe ndogu nag day am tiyaaba ju rëy ju màgge noonu, kon da ngay defe ne da nga koy jox kon ndogu lu rëy dooga am tiyaaba ju tol noona, fekk déedéet. ndax loolu ba ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxee daa am ci saxaaba yi ñu ne ko loolu yi kat du ñëpp a ko man, xëy na kon métti waaye jamono yooyu taxoon ñuy wax. déedéet, yonent bi ne alayhi salaatu wasalaam ne su fekkee nit ki daa woor nga fexe ba dogal ko donte doomu tàndarma la sax, maanaam mën naa nekk sax tàndarma, mën naa nekk it sax ak naan gu neex nit ki niñ ko baaxoo defar fii, lu mel ne am njarak wala bisaab yi ñu baaxoo defar yu mel noonu rek. ànd daal mën naa nekk lu néew a néew, waaye kookee moom lam dogee yow yaa ko njëkk a jox. loolu xéewal la goo xam ne la muy néew jërul nit ki di ko xeeb, donte da nga jël tàndarma sax bu ko xeeb, bu ko rus a jox kenn, boo taayee jox kenn, ndax la ca nekk ci xéewal nekk ca tiyaaba moom kenn mënu laa wax ni mu demee. te kat tiyaaba joojee nga cay amee du yàq dara ci tiyaaba yi këlee nga xam ne moo woor ga. kon nag ñu gën a profité ci loolu di dimbalante ci wàllum ndogu. sa mbokkum jullit woor ba ngoon nga fexe ba dogal ko, ku xamoon tiyaaba ji ak li ci nekk ci xéewal moom daanaka da ngay loolu rek ngay wër def. moo tax xadis bu wér bii te Zayd ibn Xaalid nettali ko, Tirmisi nee na xadisun xasanun saxiix, te mooy man fattara shaa'iman kaana lahu mislu ajrihi gayra annahu laa yunqasu min ajri shaa'imin shay. li ma waxoon léegi mooy du wàññi dara ci yoolu ka nga xam ne moom moo woor ga, te yow tiyaaba jum am ca koor ga rek da nga ko ca am, te moom du yàq dara ci tiyaabaam. kon loolu ñu ciy soññee waat di ci soññi suñu bopp, nga xam ne daal bis bu ne wala jamono ju ne rek jëmmi weeru koor gi moom di nekk ngëneel, di nekk xéewal, di nekk it ay bunt yoo xam ne mënees na cee jaare ba am tiyaaba yoo xam ne kenn du xam dayoo beeg tolluwaay bi. ñoo ngi jéggul ñëpp di yemale foofu waxtaan wi. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.